bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñi ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu fahal min mudakkir muy fàttalante ci alquran wa laqad yassarna alqurana liddikri fahal min mudakkir tey suñu fàttali insha allahu taala ba tey rek ñu ngi koy jëme ci actualité yi nga xam ne ci lañu toll muy tawat ji nga xam ne mi ngi lëmbe lool àdduna ginnaaw bi ñu sonalee itam ñu nekkaat ci geneen jaaxle goo xam ne mooy maanaam ñan la li am lan moo ko waral ndax dafa nekk rek mbir mu bàyyi ko ci sunu boroom ci ludul benn sabab boo xam ne bu ci doomu aadama def la li nga xamee ne léeg-léeg sunu boroom wàcc ay njéeréer ñu fees dell béréb lekk seen meññeent te loolu doon jëfi doomu aadama su bu wàcc zahir dañu xam ne lii rek lu bàyyi ko suñu borom la lu gaar la léeg-léeg suñu borom nu feeñal yeneen mbindeef ci béréb yu dul ay njéeréer itam ñu def fa yàq gu am doole nga xam ne yooyu yëpp dañuy xam ne rek mbirum yàlla moo xam ne mënee su cee dut baaraam kenn wax ne moom moo ko def ci zahir ndax nag tawat ji moom it daa mel noonu rek mel ne mbas yi fi daan jaar nga xam ne daan nekk balaa yoo xam ne moom dawul doon sabab yi yoo xam ne doomu aadama koy jëf ci zahir daan doon dogalu bi yàlla rek mu feeñal ko ci jaam ñi lu bari ci ay nit di ci faatu nga xam ne suñ ci amee luñ mën a wax ne sabab yu jaare ci doomu aadama la mooy sabab yi nga xam ne ndaka jekk nit ñi ñoo ko daan def te mooy wàcc aw yoon nekk ci lu neexut yàlla sëgg ca nuur ca te nangu ñëw tuub deltu ginnaaw loolu moom ndaka jekk balaa yi suñ borom daan wàcc ak mbir yi lu ci bari moom loolu sabab la ci daan doon boo xam ne jëfi doomu aadama yi lay doon waaye mooy ak mooy yàlla gu bari wala wàcc aw yoon te nangu ñëw tuub dellu ci suñ borom ñaare bu baree ba bari suñ borom daan def yu mel nii ngir fàttali leen boppam waaye nag liñ bëgg a wax mooy sabab boo xam ne dañ naan doomu aadama yi ci boppam li suñu borom feeñal muy mbas mi ndax ci seeni loxo la jaare nga xam ne ñoom ñoo liggéey mbir yi boole ay mbir bam nekk maanaam lor joo xam ne ba tasaaroo mën a lor ay mbit nga xam ne dañ naan lii kat ñoom ñoo ko liggéey loolu mooy li ñuy nattable di wax ne ndax loolu daf ci am wala rek day mbir mu bàyyi ko ci yàlla ndaka jekk ni mu daan amee wuute googu nag mooy li nga xam ne moom ci lañu nekk moom it mu xaw a bari ay coow lool ngeen ñi jàpp ne ay mbir la yoo xam ne foofee mu bàyyi ko ci siin ñoom ci ñoom la sababoo ñoo liggéeyoon seeni mbir xañ na mu rëcc leen ba egg fuñ ko foogi wutoon ñenn ñi jàpp ne itam fu mel ne Amérique ñoom ñoo sabab yu mel noonu yóbbu ko fa ñeneen itam jàpp la neen ñeneen jàpp la neen mu nekk ay wuute yu bari ba léeg-léeg sax mu egg ci nga gis nit ñi di ci sax maanaam sos ay mbir yoo xam ne moom du nekk dëgg léeg-léeg sax nga dégg ci wax yoo xam ne da ngay xam ne wax ji moom du yanu maanaa lool léeg-léeg nga gis ci yoo xam ne da ngay xam ne yi ay montage rek lay doon waaye ci dëgg-dëgg demewul nii loolu nag daa tax mbir yi xaw a jaxasoo lool ba tax ne wet googu moom mënuñu cee wax ne lii la baa lii la waaye daal li nga xam ne xam nañ ko moom mooy adduna moom am nañu ko bëgg a wàññi loolu moom jiitu na mbas mi xam nañ bu baax ne am na ci àdduna ñoo xam ne seen itte
mooy wàññi doomu aadama yi suñu lim gën a néew ba xañ na ñoom ñu mën a am jekkandiku ci àdduna dund nañ bëgg a dunde waaye daal wax dëgg ñun ñëpp biñ bokkee di ay doomu aadama suñu borom bind ñu indi ci kaw suuf dem nañ ba yàgg daal am na ci ñoo xam ne daal bëgg nañoo moom faagaagal seeni moroom ngir àdduna wàññiku nga xam ne wàññi nombre bi nekk ci kaw suuf mooy objectif bi tax ñu di ko def su boobaa nag mën nañ koo jaarale ci anam yu baree bari ngir wàññi leen loolu nag moo ñu yóbbu tey ñuy teg suñu baaraam ci aayaat yi nga xam ne ci lañ ñëw ci biir jataay bi insha allah bi ci jiitu nag mooy wax gi sunu borom subhanahu wa taala di wax ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin ndax kat nahnu narzuquhum wa iyaakum inna qatlahum kaana xitan kabira wax na dëgg waxaat na ko it ci anam bi mu ne wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin tegaat ci wax ne nahnu narzuqukum wa iyaahum yàlla wax ne wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan ba tey wax na dëgg du ñàkk yeneen aayaat yoo xam ne danañ ko soxla waaye yii mooy yi ñuy laytaayale waxtaan wi xam ngeen ni bu njëkk ci arab yi ci jamono jaahiliya njëkk lislaam daf ci am ñoo xam ne dañ daan am doom di ko rey dañ daan egg foo xam ne dañuy am doom léeg-léeg duñu nangu mu dund ngir ragal ñàkk ndax néewle gu ñu néewle woon jàpp ne kat suñ bàyyee rek dëkk bi kenn ku ne fi di jur su yàggee nit ñi danañu bari ba li ñu yor ci dund dootuñu doy kon baye boo rek ku fi am doom ñu dox digganteem ak dund faat ko ngir ñu mën fee nekkandi di dund kon fikra boobu lu yàgg la suñ borom daan ne bu leen rayati mukk seeni doom xashyata imlaaqin ngir ragal ak ñàkk daan ne naxnu narzuquhum wa iyaakum naxnu ñun yàlla narzuquhum ñooy dundal seen doom yooyu war a judd te juddoogun wa iyaakum ñoo leen di dundal yéen ñii di dund boo xoolee bi mu ko baamoo ci suuratul an'am foofu min imlaaqin la fi andi wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin bu leen rey seen doom ngir ak ñàkk daane naxnu narzuqukum wa iyaahum loolu am na setantal bu ci nekk fii dafa wax ne xashyata imlaaq nga xam ne bu leen rey seeni doom ngir ragal ñàkk foofu day mel ni ñàkk amagul mais dañuy xalaat ci kanam ne bu njaboot gi yokkoo ñàkk mën naa am moo tax foofu suñu borom bi muy wax daf ne naxnu narzuquhum wa iyaakum te fële ci anam daf ne narzuqukum wa iyaahum comme fii ñàkk moom amagul dañuy provenir ci kanam rek di xalaat xaj na mën naa am moo tax mu ne xashyata imlaaqin ngir ragal ñàkk moo tax foofu bi muy wax ne ñun ñoo leen di dundal comme am na ñàkk gunte dañuy ragal ñàkk mu won leen ne ñii ñëw ñi war a judd ñooñu ñun yàlla ñoo leen di dundal moo tax foofu ñooñu la njëkk tudd ne naxnu narzuquhum ñooñu ngeen ragal ne bu ñëwee dañuy tax dootu leen am lu leen doy ñooñu ñun yàlla ñoo yor seenub dund wa iyaakum comme ni ñu yore seenub dund yéen ñii di dund bi ci des nga xam ne def ne wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin foofu day mel ne ñàkk daa am ba pare day mel ne néew la lool am na mu ne bu leen rey seeni doom ngir ak ñàkk ñun ko yoruñu dara buñ fi jekkee di amee doom xale yi màgg dañuy gën a ñàkk foofu yàlla bi muy wax dafa wax ne nahnu narzuqukum ñoom la jiital comme ne ngeen amu leen ba tax ngeen ragal a bàyyi seeni njaboot ñuy dund ngir ragal ñàkk amu leen wane ne yéen ñi ñàkk ñun yàlla ñoo leen di jox nahnu narzuqukum ñoo leen dig te danañ leen jox te ñoo ñee di ñëw itam ñoo leen di jox mooy wa iyaahum ndax suñ boroom subhanahu wa taala moo ne wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi risquha
te it wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. nee amul benn daaba amul lenn lu yor bakkan luy dund ci kaw suuf lu dul ne ñun yàlla ñoo yor wërsëgam te xam nañ fa wërsëgam nekk ñoo ko fa teg te kenn ku nekk lay wërsëgam suñ boroom subhanahu wa taala dana ko ko jox. léegi nag aaya bi suñ ci tegee suñu baaraam dañ ko cee teg ngir bëgg a indi tolluwaayu àdduna ak lenn ci nit ñi nga xam ne gis nañu àdduna li fi nekk ci aw nit dafa bari te gis nañu day gën di yokk te loolu dana indi catastrophe ci kanam bañ jàpp ne xallu solution bi mën a am moom mooy wàññi doomu aadama yi ba tax ñu di ko def ci anam yu baree bari yu bokkul di ci liggéey ay at yu bari bu yàgg ba tey ci loolu ñi ngi ciy liggéeyu suuf te sax daanaka nëbbootul ñëpp xam nañ ko. moo tax ñu dem ba jàpp ne sax lii xew nii ci mbir yooyu ci la bokk. am na ci koo xam ne suñu ko waxee ñu bari ci yéen danañu ko xam, doomu Amérique la ñu di ko wax Bill Gates. kooku xam ngeen ne ci ginnaaw doon nañ fi coow ay mbiram fii ci Sénégal ci usine boobu nga xam ne indi na ko fii ci boori Diamniadio bala ngay egg biir Dakar bala ngay egg ci biir dëkk ba dëgg-dëgg mi ngi ci diggante boobu wane woon nañ ko. usine boobu nga xam ne dafay liggéey ndox mu ñuy naan te xam nañ bu baax ne ndox ma muy liggéey gis ngeen ne ci ndoxu foos yi ci la koy liggéeyee. maanaam foos yi ci biir kër yi bu ñu feesee oto yooyu koy manq yooyu la ñuy dajale di ko filtrer wax ne ndox mi dañ koy liggéeyaat ngir ñu mën koo naan di ko jariñoo di ko def ay sachet. te kenn ku nekk xam na ne loolu du yërmande, maanaam jibluwu ci rek yërëm ñu ak xetti lañu. ndax wax dëgg yàlla géej gi mi ngi fi, dex yaa ngi fi. bu fekkoon ne yërmande rek la bari na béréb yi ñu mën a génneel am ndox filtré ko bañ mën koo jariñoo. Lac de Guiers gaa ngi fi, yooyu yëpp nag mënoon nañ koo def te defuñu ko. kon bu demee di ñu wutal lu ñu naan te amul benn xalaat bul ne dañuy filtreel ndoxum foos yi ngir ñu di ko naan, wax dëgg yàlla loolu moom lu nit gàtt xel xam ne yërmande nekkul foofu leneen na fi nekk loo xam ne ay pexe la waaye du yërmande. egguñu ci ñàkkum ndox bay egg ci mu ñuy filtreel nag ndoxi foos yi ngir ñu naan ko. ñàkkum ndox googu mu egguñ fi ndax wax dëgg yàlla noonu ma ko waxee dex yaa ngi fi, géej yaa ngi fi. waaw maanaam egguñ daal ci maanaam mel ne dañoo amatul benn xalaat buñ mën a jëfandikoo bu dul filtré ay ndoxum dem àll di ko naan. te loolu dañ ko doon nëbbu waaye gis ngeen ne feeñ na. journaliste boobu dëkk Amérique moo ko feeñal biñ koy weddi la dem wane photo ya wane béréb ba ñëpp xam ko. moom sax gis ngeen ne am na fa ay wane nañ ko ci vidéo bi mu ñëw fa ñu filtré ndox mi nga xam ne boo ko xoolee ci kaas bi day leer mel ne ndox mu baax la, mu mel ne des ci naan di wane ne ndox muñ mën a naan la. te boo ko seetloo ci vidéo bi sax da ngay gis ne naanu ko, da ko teg ci tuñ yi rek, ci tuñ yi la ko teg rek daal di siggi wane ne mos naa ko fekk mosu ci dara, xam na ne du ko naan. ndox mi mën nañ koo filtré ba mu leer ci bët te fekk du tee liñ ci bëgg a def nañ ko ci. waaw waaye xam ngeen ne daal lu nit gàtt xel daal xam ne foofu yërmande newu fi, foofu ay pexe rek moo fi nekk. te maanaam Bill Gates moom day koo xam ne ay mbiram daf koo nëbbul. moom taxaw na ci plateau écran télé wax lu leer ne àdduna mënee su ko ñàkk a wàññi. wane ne ñi ngi ci 8 milliards yu tegal. waaw te gis ne loolu faaw ñu def pexe ngir wàññi nit ñi. waaw war nañoo dem ci 1 milliard wala sax 500 millions. xoolal loolu fi mu nekk nii maanaam usine boobu ñi ngi liggéey di ko def ay sachet di jaay di séddale. léeg-léeg bu ndox manqué sax ci Ndakaaru ñu def ci ay citerne di maye ndox nit ñi naan te duñ ci xam dara. te bul xam sax ba xam bëggoon a maye ndox a tax robinet yi tëjam déet. waaw ñun moom wax dëgg moom ñun lañ jaay rek ndax
ñun lañ jaay rek ndax li ëpp ci suñuy njiit ñoom anaani rek lañuy dund ñoom bu seen mbir baaxee rek moom doy na bu keneen baax li wut tam faale wuñ ko waaye loolu moom su ko réew mi nangulutoon du fi ñëw di ko fi def kon wane ne bu baax wane na bu baax a baax ne luñ ko nangul la te wax dëgg yàlla loolu maanaam xam nañ bu baax ne du lu baax ña ko nangul ak ñëpp ci yam xam nañ ne du lu baax te duñ ko naan itam moom dafa bokk ci milliardaires yi ëpp alal daanaka ci àdduna muy Bill Gates moom may wax te lépp daanaka alalam jaral na ko financé ko ci àdduna ngir lim bëgg mën a am moo tax boo koy xool doo gis lu dul rek la sun borom subhanahu wa taala doon wax waa Màkk bañ jógee ci xasutu badrin boobee ñuy kar Abu Sufyaan ngir bëgg a nangu njëgg ma ci moom te njëgg ma raw ñu dajak armée ba xeex ak ñoom te gañe leen ba Abu Sufyaan àndeek yéefar yi foofee ca Màkk ak ñi demoon ci xare ba ba ñu ñibbisee ñu gis ne seen kilifa yépp daanaka rey nañu leen ñu daal di wax Abu Sufyaan ne ko njëgg mi alal ji nga xam ne moo raw dañoo bëgg ñu bañ koo séddale ko jox seeni borom waaye ñu dajalewaat ko waajaat ci ngir xeexaat ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam alxuraan naan leen ñooñu wedd yàlla day dañuy xala dépenser seen alal ci ngir gàllankoor yoonu yàlla daane dañ koy xala def rek dañuy xala dépenser seen alal jëpp te du tee dañuy perte te dañu leen not te sawar rek lañuy mujj moo tax jëmm yi ba koy xool ak alalam ni mu baree ak lim bëgg ni mu ko jarale financé alalam moom aaya jooju rek ngay gis ci moom inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah mu ne fa sa yunfiquunaha waaye suma takuna alayhim xasra te it suma yuxlabuun walladina kafaru ila jahannama yuxsaruun wax na dëgg ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom di dépenser seen alal ci lu gàllankoor yàlla ku yoonam danañ ko xala def de danañ dépenser seen alal ba sonn waaye du tee dañuy perte dañ leen di not rek te ëllëg sawar rek lañ jëm maanaam yàlla mi ñu bind andi ñu ci kaw suuf moom moo assumé suñu dund ci kaw suuf te it wax dëgg moom moo ñuy dundal ñoom ñi ñu bëgg a wàññi ñoom dundaluñu ba ñuy bëgg a wàññee ko yokk suñ borom waxoon nañ ko fii léegi nee na moom képp kuy dund ci kaw suuf rek maanaam moom moo yor sab dund moo xam fam ko denc fam ko teg te saa bu la ko waree jox dana la ko jox kon yàlla mi yor suñu dund moom mooy ki ñuy amal ki nga xam ne ku judd moo ko juddal maanaam ki nga xam ne moo ko am moom moo ko amal kooku ñim amal ñëpp mi ngi ko booleek matale seenu dund ci kaw suuf waaw tey it wax dëgg xatuñu itam nag ndax inna ardallahi waasiha xanaa kay ñoom ñooñu siis rek ci kaw suuf ñooñu xajoowut ñooñu xajoowut rek maanaam fi mu nekk bu ngeen gisee guerre yi ngeen gis muy am ci àdduna li ci ëpp fi mu ne jibloo wàññi doomu aadama yi ci la bokk guerre yu bare rek dañ ciy jubluwale wàññi doomu aadama yi ak gën leen a noggatu ci seen am-am waaw dañuy dikk maanaam rey la jël sam koom dem ñi nga gisee ñu songe woon ko Irak ak ni ñu def maanaam Libi gii rek bu yàggut xam ngeen ne la fa xew lépp lool rek ko waral gis nañ Xaddaafi doonoon ku am pëstéef ci Afrique am doole te jëm ci kanam ak jéego yim doon dox ci monnaie ci wàllu monnaie bi ngir xaalisu Afrique mën a am xiyam ñu xam ne moom mi buñ ko bàyyee dana yóbbu africain yi foo xam ne ñoom bëgguñu egg fa loolu daanaka moo waral la ko dal lépp dal ko waaye du digganteem ak aw nitam rek ba lii xew Syrie gis ngeen ko ñi ngi ci ba tey ay at yooyu yëpp li ñu ci jublu mooy wàññi doomu aadama yi ak niwal leen doole ci seen am ba duñ jóg boo koy xool ba xool ko li ngay gis rek mooy ni nit di wute yamb rek lañu def lañu bëgg a def africain yi ak réew yu bari rek ndeysaan yamb day ne ci bérébam di liggéey ak lem di dox ci béréb yu sori
di lekk ci tóotóor yi ci fleur yi su ko dajalee bu génnee ci moom nekk ak lem gu am solo mu nekk ndàmb lu am doole ci seen biir bari lool te bari njariñ waaye bu nit dikkee ñëw soxla ko da ngay gis ni nit ki jëflanteek ñoom ngir jot ci liñ yor loolu daanaka mooy misaalum ni ñu réew yu mag yi def réew yu néew doole yi ngir bëgg leen a faagaagal toog ci seen alal waaw xam nga ni wutkatu lem bi léeg-léeg du def lu dul rek bu ñëwee ba ci lëm mi fi lem gi ne daa def taal ab jumb sawaraam lay taal rek dugal ko ci biir ndeysaan tàngoor wa jàpp leen duñ man lu dul gëlëm ak jaaxle daal di daw daal di génn ña mën a daw ya munta daw daal di dee ci biir bu dee ba jekku leen nag ba gis ne yay dee nañ yay daw nañ maanaam mu door a wàlli ak lemam door a génne ak lemam daal di dem loolu man defe naa sax ku xaw a néeg nii defe naa du mën a wut lem nii ndax loolu ku koy def te bàyyi ko xel daal doo ko xaw a man nii ndax yoon woowu daal néeg na lool waaye daanaka mooy misaalum nii réew yu ami doole yi def rek waaw dañuy dikk daal lay faagaagal daal di toog ci saam am te loolu xam nga du yërmande waaw foofu tam dama ciy teg baaraam ci wax gi suñu borom wax ne wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan waaye loolu damay bàyyi bu ñëwee ci tomb ñaareel bi leeral ko insha allahu taala waa kay jërë ngeen jëf bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع